أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ñi ngi sant yàlla sunu boroom di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sant cheikhana alxadim di dikkaat ak yéen ngir wéyal waxtaan yi nga xam ne baaxoon nañ di ko def ci àjjuma ju ne ak altine ngir bëgg bokki taalib yëpp mën cee jariñu ñu nekk nag ci téere sëñ ma lemen boobu tudd Nubda Mubaaraka toll ci alfaslu rabia nga xam ne day wax ci mbiri sëriñ bi ak julli juróom ak naafile yi nga xam ne da ko daan def ci guddi ak bëccëg moo wax ne sëriñ Tuuba jëmm la ju farlu woon lool ci julli juróom nga xam ne da ko daan def ci njaalbeenu waxtu bu nekk ci ak njaalbeenam la daan julli du bàyyi ba ci mujj waxtu muy doo ko julli te nee na balaa julli waxtu woowaat day jiital ay naafila bu jullee waxtu woo ba noppi defaat yeneen naafila ci misaal bu dee tisbaar laata mu julli tisbaar nee na day naafila ñeenti rakka bu jullee tisbaar ba noppi defaat yeneen ñeenti rakka bu dee takkusaan mu def ñaari rakka wala ñeenti rakka laata mu julli takkusaan su jullee takkusaan ba noppi nag moom ay wértu ay awraat lay def gannaaw takkusaan nee na bu dee timis bu jullee timis ba noppi def juróom-benn rakka moom lay naafila wala ñaari rakka bu fekkee gannaaw gee la mu julli fukki rakka ak ñett yoo xam ne witar maanaam da cay bokk nga xam ne fukki rakka ak ñaar lay doon ak witar mu nekk fukki rakka ak ñett bu dee ci yor-yor bi nee na mu def ñaari rakka wala ñeenti rakka wala juróom-benn rakka wala juróom-ñetti rakka moom la daan julli ci waxtu yor-yor mu ne sëriñ bi naka jekk ci ak laab lay nekk day taxaw akum njàpp moo xam ne waaw maanaam day taxaw akum njàpp daal laabu ndox mooy am njàpp rek te it julli gu nekk day yeesal njàpp ma nee na da daan joxe misaal sax ci loolu ci ki nga xam ne julli gu nekk da koy wutal am njàpp maanaam di ko yeesal di yeesal njàpp ma ngir màggal waxtu wa nee na da ci daan joxe misaal ne mi ngi mel ne ci misaal koo xam ne gan gu tedd da ko dikkal ba mu ko dikkalee mu daal di rey ab gàtt ngir ne da ko ci berneel da ko ci teral gan nga daal di jëfandiku ca gàtt ba la ko soob ba xolam sedd mu daal di bàyyi daal di sant daal di dem léegi nag ndawal ga des fa nee na gannaaw ba nag am geneen gan gu ko dikkal nee na gan gu ko dikkal nag bu fekkee la desoon ca ndawal ga la ko terale waaw nee na loolu ba tey baax na ndax day daal di doon teraanga ju mat sëkk waaye nag nee na bu fekkee da ko rayalaat beneen gàtt nag loolu day daal di gën a mat nag day daal di gën a jot te it day daal di gën a yeyoo geneen cant koo xam ne mooy dolli ko ca cant gu njëkk ga gis nga kon ni mu ko misaale waaw misaal la ko noonu nga xam ne kon waxtu wu nekk da ko daan wutal njàppum boppam xam nga bu jàppee ci tisbaar ci misaal mënoon naa julli takkusaan ca jàpp ma waaye teewut takkusaan da koy wutalaatum jàpp kon day daal di gën a baax mu ne ni nga xamee ne nii noonu la fonke woon julli ci njëlbéen waxtu wa noonu it la daan wattandikaloo nit ñi ci ñuy julli te waxtu wi jotagut waaw day bëgg daal na ko sariya santaane rek maanaam na ñu defe ko ni bu waxtu wi duggee daal nga daal di julli te bañ ko yeexee waaye daawud nangu julli te waxtu wa jotut wala boog nga waxtu wa jot ba noppi nga di ko yeexe def ko ci téyef loolu nee na sëriñ bi daawu ko nangu nee na bu ñu seetloo sax ci béed yi nga xam ne moo ko def da nga ciy gis nu muy santaane ak di soññee ci wàllu julli juróom di wax ne na ngeen farlu ci julli juróom ndax bu ëllëgee yomal xiyam day daal di nekk ak leer waaw maanaam na ngeen farlu ci julli juróom bu ngeen farloo ci julli juróom yi day daal di nekk ak leer ci yéen comme leeru jant bi ni muy mel loolu lay daal di doon ci yéen mu wax ba tey ne bu leen julli farata te waxtu wa nekk guddi jot waaw da ngay bàyyi waxtu jot bu ko defee nga doog julli ndax nee na loolu day waral merum yàlla waaw boo waxtu jotat bu leen yeexee julli ci tayef waaw mu wax ne sëriñ bi daawut des gannaaw mukk ci julli mbooloo maanaam jàkka ja daaw ko wute benn yoon
te it da daan soññi taalibe yi ci ñuy teew ci jàkka ji di julli. Da daan wax it ne kenn ku nekk ci yéen nay préparé nay waajal julli gi laataa waxtu yi dugg. waaw nañ koy waajal donte sax as ndiir la donte sax benn waxtu la sax maanaam nga waajal ko, ndax nee na loolu mooy tax sam xel mën a nekk ci julli gi. waaw mooy tax nga mën a am ak teewlu ci booy julli. nee na loolu it moo gën nga bàyyi maanaam nga nekk say soxla ba bu ñu la xaamee rek nga gaaw nag di daw di ñëw. waaw ngir bëgg a fekk julli gi nee na loolu ñaare néewaana nga gis ku ko def di am ak teewlu ci julli gi. waaw nee na daana wax it ne li tax bëgguma di tukki mooy boo tukkee ñaare julli ci mbooloo mën na laa jafe, maanaam mën ngaa faat julli mbooloo. nee na moo tax daal tukki moom bokkut ci li mu gën a tàmmu daal di génn. sëñ bi wax ne am na mbokkam ku ñuy wax Abdul Wadud bun Seyd Abdallah, nee na boroom xam-xam bu ragal yàlla la woon. wax ne ko ne ko moom mas naa wax sëriñ bi wala boog masees naa wax sëriñ bi ne ko dafa mel ne yow sëriñ bi da ngay jiital maanaam da ngay julli ci njëlbéenu waxtu. loolu loo ci jublu mel ne daal maanaam dañ ko wax ngir di ko laaj. nee na sëriñ bi ne ko waaw li ma ci jublu rek mooy dama bëgg a njëkkantoo ci ndigalul yàlla. mooy dama bëgg a njëkkantoo ci def la ma yàlla sant, moo tax may gaaw a julli ca bu waxtu wu duggee rek. sëriñ bi nee na dégg naa ci sëriñ bi moo wax ne dafa am ku ko mas a wax ne ko te nga wut koo xam ne moo lay jiital ci jàkka ji, su ko defee loolu dana la wàññil yenn coono yi daal comme bagante bi di dem ci jàkka ñëw. ndax kat sëñ diw nee na daal di lim nag ay sëriñ yu bare te bu sëñ diw kat moom jàkkaam da caa wut imaam joo xam ne moo koy jiital. sëriñ bi nee na biñ ko waxee loolu bi ko kooku waxee loolu nee na mu daan ne ko waa léegi man ci lu ma nekk. waaw mu daan ne ko ci lan laay nekk kon. waaw su fekkee dama jël li nga xam ne ci misaal bu doon jëmma nag mooy bopp ba te mooy julli jaamu yàlla li muy bari nee na julli mooy bopp bi. nee na bu fekkee dama jël bopp bi daat koy wëkkiir jox ko keneen te muy julli mu daan ba cay wut moom mu di ko def, kon su boobaa man ci lan laay soxlawoo maanaam ci lan laay nekk. julli gi nga xam ne moo jiitu ci jaamu yàlla yëpp ci misaal bu doon jëmma bu fekkoon jaamu yàlla yëpp jëmm la mën nga ne julli mooy bopp bi. bu fekkee nag julli googee dama seet kenn jaat ko ciy jiital mu nekk ci sama imam mën na ko doxal. nee na su boobaa man kon ci lan laay nekk kon nee na daat koy wax ne ko ndax am na lu gën a màgg julli ndax am na lu gën a màgg julli. soxla waaw mu ne ko ndax am na maanaam ndax am na leneen loo xam ne moo gën a màgg julli ba tax su ma wutee koo xam ne moo ma cay wutu di jiite ca jàkk ja loolee ma mën caa nekk bu ko defee daal di xam ne loolu moo gën a màgg ndax loolu am na. loolu mu amul waaw moo tax nag kon du ma fekk la gën a kawe la gën a màgg su ko defee ma di ko jox mu di ko féetewoo moom su ko defee nag man may des ak li nga xam ne moo gën a suufe sëñ bi ne ko loolu du ma ko def. waaw def koo xam ne daal ci amul benn ngànt nee na loolu moom xalaatuma ko. waaw ginnaaw julli moo gën a màgg ci lépp te amul leneen loo xam ne moo gën a màgg julli loo xam ne man dama cay nekk kon nag léegi du ma jël kenn di ko def imaam mu di ma jiital ci jàkk ja mu mel ne damaa seet la gën a màgg bàyyee ko daal di nag nekk ci la gën a suufe loolu du ma ko def te amul benn gànt daan ne ko loolu moom fa ak manqué te fa ak suufe tàmbale foofu la tàmbale di dem. waaw te loolu day mandargaal itteju daanu day mandargaal ne yow amoo himma amoo pësef daal ci santaane bi yàlla bi gën a kawe te muy julli
kon nag loolu yàlla na ci yàlla musal. nee na loolu sëriñ bi tontu kooku nga xam ne moo ko doon wax loolu ngir bëgg mu wut imaam ci jàkka ji. mu ne bokk na ci li nga xam ne mooy wane ne sëriñ bi bëgg na julli mbooloo maanaam di julli ci mbooloo ma ak it di ñaax nit ñi ñuy julli ci julli mbooloo. nee na moom sëñ Mat Lamin dafa am benn bis sëriñ bi di ko nemmiku ci jàkka ji fekk boobu sëriñ bi daa julli suba ba noppi. nee na bi mu jullee suba ba noppi nee na di ko xool dal mu wax ne lu bare bare sëñ bi da daan def noonu maanaam da daan def bu jullee suba ba noppi da koy woo bu ñëwee mu jàngaloo ko ci xasaayid yi moo xam xaside gu yees la wala boog muy xaside gu yàgg nga xam ne da koy jàngaloo waaw benn mu nekk xaside gu yees boo xam ne da koy def bëgg nit ñi dégg ko xam ko wala boog muy xaside goo xam ne daal defar na ko bu yàgg nga xam ne am na daal lu mu ci jublu. mu ne boobee nga xam ne nag julli na suba ba noppi nag di ma nammiku nee na booba daa fekk nag man ma feebar ma tawat nga xam ne daal ñëwuma julli si ci jàkk ji waaye nee na bi sëñ bi jullee suba ba noppi daal di jugee ci jàkk ja daal di ñëw nag ci wetu soow bi nga xam ne bërëb bi mu nekk woon moom sëñ Mat Lamin dafa jàkkaarloo ak fi nga xam ne fi la sëriñ bi nekk ci biir kër gi ci soow bi. nee na ba mu demee nag ba tolloo ak fi nga xam ne fi laa nekk mu daal may woo nee na ba ma woowee ma daal di génn wut si ko nag. nee nag sëriñ bi nee na sëñ Mat Lamin nee na bi ma sëriñ bi séenee ma wut si ko ba noppi na maanaam di waaxo wala daal may gaaw di dox doxinu gaaw. nee na sëriñ bi daal di ree mel ne daal dafa yéemu donc kon nii ngay ñëwee man damaa ñëw ngir seet si la te bi may ñëw di la seet si damaa jàpp ne xaj na li tax julli si woo ci jàkk ji dangaa taqali ko ak sa sago maanaam dangaa nekk ci tawat joo xam ne nii daal mënuloo sa bopp dara mënatoo dara daal waaw ndeke nii nga mel kon ginnaaw nii nga mel de kon waroo des gannaaw ci jàkk ji maanaam waroo manqué jàkk ji dangaa waroon na ñëw julli si ginnaaw daal am nga tuuti kàttan ba mën a waaxu ba mën a dox wut si ma nii kon waroo woon a manqué jàkk ji ne sëñ ba xooloon sëñ bi la mel daal di wax ne xoolal doxin wi nga xam ne sëriñ bi doxe na ko ci sama diggante ak moom ndax daa ñëwoon ngir di ma seet si nee na loolu da nga ciy déggee sëriñ bi noo xamee ne nii noonu maanaam da nga ciy déggee ne sëriñ bi ku mën a toppatoo nit la daal ku mën a toppatoo nit la am na yërmande am na ak cofeel ci doomu aadama waaw ndax ginnaaw yëg na ne tawat na mu ñëw di ma seet si waaye ba mu ñëwee ba gis ma may doxe noonu may doxit daan na may soññaat pour bëgg sama itte gën a kawe waaw ndax gis nga li mu ko wax ba mu gisee mu waaxu di daw di ñëw dana ko kon ndeke ni nga mel waaw kon waroo woon a des gannaaw ci jàkka ci da ngaa waroon a julli si waaw gis kon ñaari yëpp am na ci mooy sëñ bi daan na koy soññi ginnaaw moom ànd na ak cawarte waaw am na tuuti kattan daan na koy soññ ci wurta des gannaaw ci yàlla waaw lu mu dese ci kattan ak lu mu néew néew rek nee na loolu da ko war a jël jox ko yàlla waaye nag daan na koy wanit ne ko fonk naa la ndax ginnaaw dafa wér di mu jaral ko mu jóge fa mu nekk ñëw ngir di ko seet si mu ne gisal ñaar yooyu rek nga xam ne sëñ bi doxe na ko ak moom nee na ñaar yooyu nag boo ko seetloo dalay gën a wan ne nit ki daa war a tënku bu wér a wér mooy bu wér a wér ci bëgg Cheikhul Khadim maanaam bëgg sëriñ bi waaw bëgg sëriñ bi ndax mooy loo xam ne ni bëgg sëriñ bi mooy loo xam ne nii saa yoo ko defee rek moo lay àggale ci bëgg yàlla te ñaar yooyu yiwu àddina ak yiwu àllaaxira mi ngi ci loolu kon xam naa ñu yemale foofu waxtaan wi incha allah ba beneen yoon ñu àggale yeneen yi ci des yal na yàlla defal dégg ak topp defal ak jëriñu bi jaahi cheikhina alxadim wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu aouzu billahi min alsheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada ñu ngi sant yàlla sunu borom di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant cheikhina alxadim di dikkaat ak yéen ngir bëri la waxtaan yi nga xam ne baaxoon nañ di ko def ci altine bu nekk àjjuma ngir bëgg bokk teel bi yëpp mën cee jariñ ñu
nekk nag ci téere boobu di Nubda Mubaaraka